mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi tey ji suba am nañu ay wis yu xaw a yem ci diggante Ndakaaru jàpp tuuti ci capital Dakar waa ak yenn département yi ci Dakar loolu nag li ko waral mooy ay taw yoo xam ne ngelaw loo xam dafa jóge maanaam ay niir yoo xam dafa jóge géej daje fekk ngelaw loo xam dafa tàngoon mu ngelaw yi nga xam dafa jóge géej xaw a sedd jóge Europe ak ngelaw lu tàngoon bi fi des mu nigi ay taw ëgg yooyu nag indi na tàngoor woo xam wàññeeku na bu baax ci Ndakaaru ak gox-goxaan yu bëri ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant lan lañuy jox ay niir nañ ko am jóge ci géej gi daal di wàll dugg ci biir réew mi daal di nëbb jant bi bu baax daanaka bëccëg bi yëpp ay niir yu takku la ñuy am tey ji ci guddi sax ñu xool lan lañuy am ci wàllu taw nañu am ay taw yu xaw a yem ci sow réew mi ay taw yoo xam ne daanaka du maase mais par gox-goxaan lañ koy am diggante Fatick diggante Diourbel Thiès jàpp Ndar Ndakaaru jëm tuuti ci Ziguinchor asamaan su niis nañ ko am niir nag na takku bu baax bu ñu demee ba ci côte Podor ak penku réew mi diggante Matam Bakel ak diggante Tambacounda Kédougou tam ay niir nañ ko fa am Kaffrine na mooy gën a tàng ci mooy gën a feex ci guddi gi parce que na am ñaar fukki degré ñett Ndakaaru am ñaar fukki degré juróom-ñaar moom Ndar ñooy xaw a yem ñaar fukki degré juróom-ñett nañ ko am Podor foofu guddi gi du tàng du sedd bu baax mooy gën a tàng sax ci guddi gi ci waa gox-goxaan yu bëri diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda nag foofu ñaar fukki degré ñeent rek la ñuy am ñu ne ba ci bëccëg gi nag ñu xool bëccëgu àllarba lan la ñuy jox ay niir nañ ko am ay niir yu takku nañ ko am ci penku réew mi diggante Podor jàpp Matam Bakel nañ ko am fanweeri degré juróom-ñeent diggante Tambacounda Kédougou tam nañ fa am ay niir yooyu nañ ko am diggante Ziguinchor diggante Kolda jàpp fële ci Kaffrine ay taw nañ ko am ci digg réew mi ak côté sow réew mi ay taw yu xaw yam rek lay am ay wis-wisal yoo xam par gox-goxaan lañ koy am sama mbokki béykat nañ bàyyi xel bu baax ci wis-wisal yooyu parce que jamono bii ñu ngi góob di deqi gerte gi donc wis-wis yooyu mën naa indi ay njeexital yoo xam ne duñ ko bëggee noonu ko bëggee donc nañu déglu suñu service agriculture yi nga xam ne dañu jokkoo ak ñoom jox leen ay dégtal yoo xam yu mucc ayib la pour ñu mën a aar seen ngooñ ak góob bi nga xam dañ koy góob pour mu mën a mucc ci wis-wis yooyu nga xam dañ koy am ci fan yi yëpp Dakar na am ñaar fukki degré juróom-ñeent ci bëccëg gi mooy xaw a feex tuuti ci par rapport ak yeneen gox-goxaan yi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee situation boo xam favorable la ay wis-wis yu xaw a yem rek la ñuy am ak asamaan su niis ci penku réew mi donc noonu lañ leen indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme fu mel ni YouTube Twitter ak page ANACIM pour information xam nañ ko yeesal ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam